ñaanal rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. kii nag napp na ma de. Mor baa ngi lay ziare bu baax tey amul nuyoo tey maanaam dama lay bett pour ñu def vidéo bu gaaw coowal Balla Gaye ak CNG naka nga ko gisee. coowal Balla Gaye ak CNG. Balla Gaye li mu wax CNG moom. CNG bi gars yi noonu li képp koo xamante ni rek mbër nga am nga lu la métti CNG. waaw depuis ci Alioune Sarr ba léegi nag. waaw parce que tamit Balla dafa baax sax moo tax mu ne leen ay sàcc ngeen mais nag CNG ci boppam. ñoom waruñu sax convoqué Balla parce que tamit li fi def nii dafa ne wengal quoi. yow ménagère day dagg. Promoteur day dagg. nu mu tudd promoteur simple bi rek day dagg 150 000. ñëpp ay dagg licence. ménagère bi noonu entraîneur bi ñëpp. mbër bi ñëw daggaat. léegi ana xaalis bi dugg kenn du ko leeral. ñoom ñu bëgg a nekk fii di wax loo xamante ni man la suma baay. ñun li ñu laaj c'est simple fii dugal xaalis mbër dañ ko wax. bu lamb jeexee dañoo war a wootee ne lii fi lañ ko def lii fi lañ ko def lii fi lañ ko def. mais ba tey ñoom suñu moyen la ñu use mbër mooy perte. ak promoteur. CNG rek ma gagné. mais pour lan Balla Gaye li muy tëb ñu koy dagg ay 1 million. teguñu ko fenn li mu wax dëgg la teguñu ko fenn. mais Balla Gaye numéro 2 est-ce que yoon la CNG soxla ko woo ko Balla Gaye bañ a dem. c'est normal bu amee jot da koy dox yi dafa am jot doy dox yi soxlaam. CNG mooy kan police woowul Balla Gaye gendarmerie wala Balla Gaye CNG moo ko woo. Balla Gaye am na li mu am ci làmb ba pare dañoo mën nañ ko aj dañoo mën nañ ko aj. mais est-ce que yaakaaru ay sanctions yi di fekk kenn mënu koo sanctionné lii dafa sanctionné ñoom la ñuy xaar mbër yëpp ñu ngi ci ginnaaw Balla Gaye mënuñ luñ Balla Gaye dara lamb ji sa waay day changé si nii wala ci naa kii day dem Bira Sène moom jël ay bagaasam day dem yoonam parce que lii mu def nii lu ne weng la ñëpp gis nañu yow mbër sa day bëri pa ñu ne yaa ñu di seen ay mbëri ndaw di bëri fii ngay dagg seen xaalis ba ay demi ak ay lu nekk ndeysaan da nga leen di yërëm sax quoi lamb baaxewul nii lamb dafa yàqu léegi quoi dindi nañ sarma lamb yëpp lamb cosaan la woon tubaab bi dina ñëw pour cosaan si tubaab bee ci dàq bëre bu dee lutte olympique ñooñu ko dàq bu dee lutte gréco-romaine ñooñu ko dàq lutte au sol ñooñu dàq lépp mais ñun cosaan la ñoo saan ana cosaan bi yëpp dindi nañ ko léegi sañoo too jël sa bitesse dugg ci biir lamb ji lépp loo indi tëb ak xoola tëb seetu ki dara dugutul léegi doo taaya ñu dagal 1 million foot boo gestoo ceeb bi neex na sax ñu dagal la mais CNG mooy kan ah non non waay mais est-ce que yéen ñi nga xam ne yéen a ŋànk mbër yi tey ànd ak di nekk ay mbër bala ngeen a jëb tëb rek di lekk dal ci kaw CNG est-ce que yóonutoon ngeen dajeek ñoom waxtaan si njëkk ak seraanga comme saison bi tëj na ngeen trouver solution yi mooy ñun dañoo bëggoon a woote point de presse ba lamb jeexee c'est que Balla nag moom moo laal ci góom bi yee moo tax nag coow li jóg mais moom ñëpp jëloon nañ suñu décision ba lamb jeexee président Gris Bordeaux mooy président mbër yëpp tous les lutteurs en activité dafa bëggoon a woote point de presse ñëpp ñëw ñu wax suñu soxla mais kii moom ci boppam dina ñëw ba ci ministre bi waxul lépp li ñu dund ci lamb ji parce que métit bi la ñuy dund métit dara neexul ci lamb ji bu nekk nii lamb ji amateur yi kontaanuñ kenn kontaanuñ Bira Sène yàq na lamb ji yëpp mais gars yi ñu ngi wax depuis 1992 ba léegi même coow moom moo fi am dan moo tax ngeen xaar ba léegi nag yéen ngeen gën a accélérer la cadence. non ñun Alioune Sarr. ñoo ko xeex ba mu jógee fii. waaw fii lañ ñëw dañuy marche bu rëy Matar Ba moo ñëwoo dugal ñu si ruq. fexe ba wax ak kilifa yi ne bu leen fi marche nii ak nii wax naa fi jëlee Alioune Sarr mais du noonu. jékki-jékki jëlee fi Alioune Sarr indi Bira Sène teg kuñ bëggoon mu teg ko fi tegu ko fi mais ñun lu ñu bëggoon bu ko fa tegoon lii yëpp du am. ay mbër. ñoo fi nekk di war a yor mbër yi parce que ku bëre ba bàyyi moo xam làmb nañ teg mbër yi arbitre sax dañoo war a nekk ku bëre ba bàyyi mais ñoom dañuy def leen neex ay si ay këyit lañ koy jàng ay këyit ay loolu mooy lan mais mbër yi tey buñ jiitee mbër yi est-ce que ay farfarloo du fi am na farfarloo du am dañ koy yóbbu fédération waaw mbër yëpp loolu lañ bëgg lamb tant que demul fédération lamb du tegu ci raay bi fii kenn doo fi ñëpp dañoo am xel di xalaat lamb dafa am xaalis bu ci nekk léegi développé na nit ñi bëgg nañ ko xale yi songoonoo nañ ko léegi dañ ko yóbbu fédération coow li jeex mais ay affaire CNG nii affaire dagg xaalis di affaire xaalis bi du da war a leer sama waay sa jabar sa boo ko jox dépasse bu yàggee bu lay kii di nga nekk ana sama weccet te weccet sa mais dëkk bee toll foofu nañ bàyyi li ñuy def mbëri ndaw bër mu ndaw dafa jar yërëm ñoom Balla Gaye li ñu dagg du dara de parce que ñoom li ñu dagg dañ koy maywaat loolu du dara ay 1-2 yi mais booy yi dagg seen xaalis dañu war a bàyyi lii du dara mais xoolal Baba Ndione kaawam bi Baba Ndione Junior foofu laa bëggoon ñu ñëw lan moo tax ngeen xaar ba tey ñu laal Balla Gaye numéro 2 yéen ñëpp ngeen jóg te ñoom Baba Ndione Junior a ngi fii mbër yu bëree CNG dal na seen kaw te yéen dégguñ leen dama ne ci biir wax ji maa ngi naan la ñoo bëggoon a woote point de presse ba lamb jeex xam nga Gris Bordeaux mooy président tous les lutteurs ak activité mais dafa amoon combat bu doon wàcc combat bu ñaata mois la mënu ci nekk naan day wax tey boo yéeg ci kaw garab ñu ku la xaaj nga wàcc fayu bëgg a yéegaat doo egg ci kaw combat bi jeex na léegi nag am na jot saison bi cete na dañuy bàyyi ba saison bi jeex léegi nag
amul solo dañuy wax suñu dañuy woote buñ presse yëpp ñëw ñu wax leen lu ñu xam waaw jeex na fii moom sa waay nañ bàyyi dóor doom da ay na bàyyi li muy def Bira Sène mi ngi nii na bàyyi lamb ji muy kii ak ñu mu àndal ñëpp lamb ji du nii lamb doo ko bëggee sport dafa yaatu ginnaaw mais jàpp mbëri ndaw yi mel ni duñ respecté ñu mbëri respecté ñu promoteur yi du yoon amateur sax ñuy kaas da ngay dem ba ci biir lamb ji jàpp boole nag ay ñoo xam ne dañuy di dóor kenn du jaay lekk ci kaw da ngay jënd billet bu seer yeeg ci kaw tribune bi ñuy kaas doo jaay lekk kenn du jaay ndox kenn du jaay dara da ngay yendu ci stade bi xiif ba bëgg a dee mais loolu ci promoteur bi la du ci CNG ma ne du ci promoteur bi promoteur bi dañ ko teg ci kaw bu nangu ko parce que daa bëgg tëgg lambam li ne ci biir lamb dañu war moo bari dañoo war a génn li ne ci biir lamb salte boobu sànni ko fële mbër dafa war a ñëw indi cosaan waaw tous mu neex indi bitéelam indi ay béjjanam ak indi léppam taal fourne indi lu ko neex na lu ko saf na def ay millions lañ ko fay ay carte apec lépp dafa war a génn ci lamb ji moo war a nekkaat lamb mais lan la nañ delloo lamb ci barrière mais gisoo ne mbëri bu ñu leen bàyyi ci seen sago rek ñoom it dañuy dem ba yàq lamb ji amul sago fii amul sago ko mbër boo fi joxoñ am na kilifa fii mbër boo fi joxoñ xool ko bu baax am na gétt kenn du bàyyi ak sa mbër ak sagoom mais da ngay lamb ba mu neex ñëpp kontaan ku dagg billet mën a kontaan billet mu seer dañ koy jënd mais fi nekk nii boo nee billet 10 000 xoolal ko ba ama mollo bi ñaata minute la am ñaata temps la diire ak gisoo fi benn cosaan da ngay dem fee mel ni ku karavaatu sol sa costume prix nga ñëw daal di bëre prix bi dépp ku nekk ñibbi nga ñàkk sa xaalis jóge fi sori dox bay bëgg a dee ñu dóor ay lacrymogène nga nooy ba bëgg a dee ñëw asma bëgg laa rey mais yenn yi lamb dañ ko dindi ci diggéen lépp sànni ko lu ci bokkul nañ ko jël sànni fële lamb nañ ko delloo ca mëninam nu mu nekkee woon lamb nañ ko delloo foofu dañoo yàq lamb ci ñu ngi doon jooy Alioune Sarr mais woo billaay wallaay kay bi ñu bëgg a rey Bira Sène waaye kii mu ngi bëgg a rey waaye na dem mais léegi lan ngeen fas yéene def yéen gannaaw loolu lu ngeen fas yéene moom la ñuy xeexal na dem yoonam bëggu duñ ko gis na dem loolu may fay bi na dem Bira Sène na dem yoonam te billaay wallaay si nga bu ñu jógee ci lii moom xam na ne sax am na combat moom bu sañoon bu yëgoon du woote ay du convoqué Balla Gaye am na combat de combat bu rëy nga koy xaar waaw baax na mais comme ministre bi moo ko tabb yéen lan ngeen fas yéene dox léegi yow lay laaj ani ministre bi nga taboon ñooñu nga taboon jeexal na dem nañ seen yoon de ministre bi jigéen la mi ngi fi toog waaw xam nañ ko état continuité la di amul ko état continuité de état continuité la état continuité war naa xam li xew seen waaw te dañ dem ba këram waaxu dem ba këram sol su dal wax li xew seen yëpp xamul luy xew de xamul licence yi ñaata la xamul kan ak kan koy dagg xamul mbër luñ koy dagg xamul mbër lu muy fayee ko xamul dara buñ toogee wax ko lépp ne ko lamb nag li la tëddee parce que léew tamit lii dafa metti quoi dañoo war a njaboote ñëpp mbër li muy daj dafa metti 3 heures nga yeewu nekk ci diini nekk ci àll bi di wut sëriñ bi lu nga def ko nga ñëw ñu lay atta ñàkkal ci lu ñàkk fayda dagg sa xaalis bi yëpp yow ngay toog nak san waaye am na yoo xam doo wax quoi yow bëgg a ñëw nga jël super wala nga jël bis ñëw fi yàlla xam nga ko tey bëgg a jël ay 4x4 di ko dawal pour lan ci lu yomb benn ay waay non non am na yoo xam dafa tout quoi léegi message booy lancé mbër yi dama ne fii ñëpp a mer na mbër yëpp jóg def benn say si nga affaire booy xeex benn affaire mbër yi ñoo war a manko nekk benn def benn say fu sa benn mbër bu ndaw ba ci mbëru mag na ñëpp jug fu ñu woote dañ fa daje fees fa dell parce que seen intérêt la ñun kañ leen bàyyi bëri ñun mais dañoo nekk suñu ginnaaw yor suñu xale mais am na ci yoo xamante ni xeex bu amee da ngay jóg mais bul toog fi nga toog ñu lay bul dem ci bokk ci yeeg da ngaa jàpp ne dafa am mbër yoo xamante ne bii ñoom dañoo ànd ak CNG waaye ma ne bari na fi trop waaw lamb jee bari ay saytaane trop sax laa trop du mbër kese de am na ci fépp laa wax am na ci ménagères yi am na ci promoteurs yi am na ci lépp te lamb ñëpp war a doon benn say lu la neexoo bëgg nga fi jëlee sànni fële yow sa kër sax da nga koy réglé waxuma la ay lamb lii business la est-ce que avant mbëri à part mbëri yi waaye gañ-pain bi ju ba ko yàq jot ngeen cee diisoo promoteurs yi ak ñeneen ñi nga xam ne yéen acteurs yi ñoo seq lamb ji ñoom seen bopp lañ ñoom buñ mënee ñëw nañ ñëw mais ñu lamb ji ñun Gris Bordeaux moo ñu jiite mbëri Gris mooy moom nag mooy woo mbëri mbër bu ma woo waroo toog sa kër wala nga toog sa ruq da ngay ñëw ci jotaay bi nga dégg lu ñuy wax ñu jëfee ko mu jeex bu laajee marché ñu marché mais kii dafay jóge laa wax mais promoteur bu ci mën a ñëw nga ñëw nañ ci dolleeku rek waaye ñun mbër la ñuy woo mbër bu nekk simple ak mbër bu nekk bëre dóor ak activité ku bàyyi ak làmb ak màgget mbër ak ñëpp laa wax nañ boole nekk benn say fexe bi daan seen jóge fii yéen mbëri daal da ngeen a bëgg jël CNG teg ci seen loxo bu baax a baax na fi jógee Yékini ngi fii Tyson a ngi fii Manga 2 mi ngi fii mën nañ yor CNG yóbbu ko fédération ñu liggéey dagg bi jóge fii lu tax duñu joxe carton jaune mbër ke bu defee lu dul comme Balla Gaye mu tëbee nii dañ ko avertir nag boo defati soo ko defati li ma la ci fekk lu tax ñu aj mbër ku jëpp waxoon Balla Gaye dañoo tere lii bu def ko aj ñan ko kenn dawul xaalisam baax na dañ ko aj mais yow luy dagg xaalis kon que yéen seen sart yi ñu teg yëpp pour dagg xaalis la
xaalis bi daal moo leen intéressé. ma ne lépp dagg xaalis la pour lan la ay bidon 10 litres du dugg ci lamb ji yow mel ni yaay fay ndox waa kër googu fii ñëpp seet ku nekk sa baay mooy fay ndox ay bidon 10 litres du dugg jox lu ñu duñu yàq ñoom seen suñu yàq ndox foofu suuf la nañ bàyyi cosaan ñëwaat ci lamb ji lamb cosaan la waaye bëgg a ñëw booy ñëw si nga ñëw bu ñu leen toppee billaay ku ñëw ci lamb di nga sol kos ak cravate comme ni booy yarax bi def caatu yaa nu def noonu lañu bëgg a def lamb te lamb fa la jëm te lamb day yàqu fa la jëm de jërëjëf Mor te loolu baaxut dañuy gërëm alburax nag waaw parce que seen liggéey ci lamb rafet nañ ñëpp teg nañ seen bët bonne coordination jërëjëf tey émission bi waajuñ ko de tey moom dañoo ñëw rek bett la dañoo mer ndax Balla Gaye 2 mi nga xam ne waa CNG dañ ko convoqué mu lànk bañ a dem wuyu ji yéen am ngeen xalaat boo xam ne waroon ngeen ko joxe amul jot wuyu CNG jërëjëf dañoo am jot bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg